a Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen mënti nekk si àddina bi maa ngi leen di nuyu te it di leen ziara di leen balaax di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen di fàttali ni tey la samedi di 7 février 2026 waxtu wi may wax ak yéen pratiquement 21h35 minutes jot na ci Ndakaaru ak li ko wër dama fas yéene defaat direct bi gannaaw bi nga xam ne ci bëccëg bi Kéwoulo demaloon na leen fa li nga xam ne moo di Kër Massar fekkee la nga xam ne moo xewoon ca brigade de recherche bi nga xam ne moo nekk ca bërëb ya di vérifier la nga xam ne moom la ñu joxe comme information mu di arrestation Pape Cheikh Diallo donc mbokk yi yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi suivre direct bi dama essayer utiliser micro pour que son bi gën bu fekkee yéen a ngi may dégg def leen ma signe ci commentaire yi comme ça ma comprendre ni son bi baax na bu ko defee ñu continuer sinon ma dindi micro bi parce que dama koy def de manière artisanale tax na bu fekkee ni yéen a ngi may suivre bu baax dama leen di fàttali ni waxtu wi ñu nekk actuellement la nga xam ne moo di gendarmerie nationale ma nga xam ne moom moo def enquête bi génnee na communiqué ci communiqué boobu mu daal di biral ni jàpp na fukki nit ak ñaar foofu ca brigade bu Kër Massar te luñ leen di toppee moo di affaire ngóorum jigéen waaye it luñ leen di toppee mooy mise en danger de la vie d'autrui parce que ñaari infraction yu première la infraction yi bu fekkee ni beneen bi délit la foog nañ ni beneen bi xaw na jege crime parce que ay nit ñoo décider volontairement ne li nga xam ne moo di feebaru jàngoro yi sida bi nga xam ne am na ñu ko ci am dañoo décider ni dañ koy wàll ay nit en fait loolu moo tax dossier bi mu garaaw dëgg la suñu société dafa sib li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen kenn bëgg ko kenn bëgg koo jege ku mu dal sa mbokk da nga naan nattu la waaye doo ko bakkoo doo fier ci loolu tax na buñ ci tuddee kenn ci sa mbokk da ngay daal di da sa àdduna day bëgg a tukki li taxoon nag parce que souvent bëggatuma woon man li nga xam ne moo jëm ci question yooyu surtout ma di ci wax parce que feneen lan may xaare mais parce que njàqare gi rëy na te it dafa laal côté criminel moo tax ma daal di ci dugg ma tax na it nit ñi dañoo génnee ci bëccëg ne leen information bi ñuy wax beneen waaye la bu tudd Pape Diallo moo tax Pape Cheikh Diallo moo tax nit ñi ñu jaawale di tudd Pape Cheikh Diallo bon pour ñi nga xam ne nag ay nitam ngeen pour ñi nga xam ne ay wëllëreem ngeen pour ñi nga xam ne bëgguñu dégg wax jooju dama leen di wax ni du ma leen wax lu leen neex mais dama leen di wax li nga xam ne mooy dëgg Amadou Tidiane Diallo moom la ñu jàpp gendarmerie génne na léegi benn communiqué di publier les 12 seen tur yi initial la def seen sant yi def na ko mais Amadou Tidiane Diallo boobu bu fekkee ne am na si ñoo xam ne am nañ ci sikki sàkka man Babacar Touré dama leen di wax ni dama am ay nit ñoo xam ne dem nañu ba foofu gis nañu Pape Cheikh Diallo ñu confirmer leen ni du jaawatle du sikki sàkka du tàppale Pape Cheikh Diallo mu TFM Pape Cheikh Diallo mi Pape Cheikh Diallo mi ñu naan jaram lambut Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne nee nañu ku ndeyam nangu mu takk sa doom Pape Cheikh Diallo moomu nag moo nekk fële en garde à vue ca brigade de recherche bu Kër Massar leneen lu leen woon ni jaawalewuñu ko juumuñu du keneen jigéenam bi nga xam ne mooy woykat bu mag ba la grande diva ñëw na foofu ca brigade de recherche bi tey parce que Kéwoulo gannaaw bi ñu fa demee wax naa leen ni nanguñ ñu maa bàyyi ma waxtaan ak gendarme yi nanguñ ma bàyyi ma toog fa dañu bunkériser brigade bi pratiquement ne leen jógee leen fii woykat bu jigéen bi xaritam bu mag ba ñëw na ca brigade ba pour gis Pape Cheikh Diallo
muy ñaari firnde donc sikki sàkka amatu ci am naa ay nit ñu ko gis am naa ay nit ñu gis physiquement Pape Cheikh Diallo man gisuma ko waaye waykat ba bu fekkee ne ñun ñëpp juum nañu waykat ba mënut a juum Amadou Tidiane Diallo ba fa nekk mooy Pape Cheikh Diallo donc mu di koo xam ne nag xibaar bi neexul ba tax na doo reer kon tey doo reer mais na nga xam ne loolu am na. deuxième chose bi ma bëgg mu leer mooy kaw Djiby Dramé it mu ngi foofu en garde à vue Djiby Dramé Pape Cheikh Diallo lan moo leen indi ci yëf yi danañu jéem a faram-fàcce expliquer leen li nga xam ne moo xew ba ñu yegsi ci situation bi mais dama leen di ñaan pour que le maximum de nit mën a jot ci direct bi ngeen partager live bi waaye it ñi nga xam ne jotuñu abonné pour soutenir Kéwoulo parce que wax dëgg yàlla heure bi war nañu dépasser 1 million de vues parce que saa yu ngeen jaaxle 1 million d'abonnés parce que saa yu ngeen jaaxle ngeen ne bu Kéwoulo waxul yéen amuleen ci lu leen leer donc muy reconnaissance boobu il faut mu fës mu feeñ ci le nombre d'abonnés yi nekk abonné appuyer ci cloche bi pour encourager Kéwoulo jàppale nu tax na nag comme ni ma leen ko waxee léegi tout de suite ki nga xam ne mooy waa brigade waa gendarmerie c'est le lead de communication bu gendarmerie génne na léegi ab communiqué pour xamal ñu ni ñi nga xam ne mooy joxe tout ñi nga xam ne arrêté nañ leen mais pas tout entièrement li ñu def mooy initial lañu def léegi initial yooyu nag moo di ñoom fukki nit ak ñaar lañu muy 12 personnes première personne bi nga xam ne ci la pratiquement lu bëri demee muy Pape Thiam PS Thiam la sant en tout cas 20 ans la am électricien la Camara 37 ans di commerçant Amadou Diallo di 40 ans nekk tailleur Baldé 28 ans nekk agent administratif ci benn université bu Dakar xam naa ni yàgg-yàgg danañu génne ci université bu mu nekk Ñing 25 ans nekk étudiant boole ci 22 ans ba nekk commerçant beneen ku sant Ka am ñaar fukki at élève ki am 30 ans Fay la sant mu di commerçant ki sant Ndiaye 29 ans la am brancardier la ci benn hôpital fii ci Ndakaaru ci la ñuy ñëw ci Djiby Dramé 43 ans di artiste di woykat ñu boole ci Dieng joxoon nañu leen turam ci bëccëg bi moom mooy agent de banque ñu jeexale ko ci li nga xam ne mooy Cheikh Amadou Tidiane Diallo 43 ans di animateur de télévision kooku mooy Pape Cheikh Diallo donc amul benn sikki sàkk ci li nga xam ne mooy nit ki nu jàpp arrêté ko mu nekk fële ca brigade de recherche mais entre jàpp nañ ko ak moom loolu la ñun yeggunu fa mais li wóor ba wóor mooy gendarme yi nga xam ne ñoo procédé à ces arrestations ñi nga xam ne ñoo jàpp Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal ñooñu duñu cuune su ma ko jëlee ci seen commandant de brigade bi Ñing c'est un élément bi nga xam ne pratiquement lu bëri ci carrière am daf ko def dans des unités de recherche mooy section de recherche Colobane d'abord ensuite Thiès fu muy mujj moo di brigade de recherche bi nga xam ne mooy Saint-Louis avant ñu koy confier brigade de recherche bi nga xam ne moo nekk fii ci Kër Massar donc kooku mooy piloté la nga xam ne mooy enquête bi ñu fàttali leen ni bëri na ñi nga xam ne coow yi rek wax yi bëri na ñu naan tappale la ñu naan complot la parce que dafa nar a delluwaat quartier général moo tax ñu complot ko mën na nekk mais li ñu bëgg a wax mooy enquête bi démarré wul ci Pape Cheikh Diallo élèves journalistes yi nga xam ne dañu nekk ak man ci Kéwoulo waaye it public bi nga xam ne doon nañu seetaan saa su ne bëri ngeen di dégg ma di wax ni une découverte incidente en matière d'enquête maanaam ngay seet benn affaire dem daj ci leneen nga jóg loo xam ne seetuloo ko sax mu di loo xam ne day feeñu mu di avancé bu mag ci sa enquête wala nga commencé woon benn enquête moom ay éléments yu la manqué
nga découvrir beneen dossier nekk ca dossier boobu dem fekk foofu ay éléments ak ay informations ya nga xam ne ñooy compléter la nga doon def mu di loolu la ñuy wax en matière d'enquête qu'on appelle une découverte incidente. Donc yëfu découverte incidente moo am ci yëf yi Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé kenn seetu leen woon kenn wóoru leen woon dafa am benn waa ji ñu jàpp bi nga xam ne ñi ngi la sant ñi ngi boobu depuis le 4 février bi passé lañ ko arrêté naka lañ ko arrêté dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw signaler gendarme yu section de recherche parce que des unités de gendarmerie comme des unités comme des commissariats de police ak yooyu dañuy am ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey policier dañ di wax des agents de renseignement wala leneen mais bokk na sax citoyen bi nga xam ne gis nga ni am na lu fiy tegu te du yoon nga dem nga informer policier yi moom laa ñuy wax tout le temps tout officier de police judiciaire informé de la commission d'une infraction pénale dafa war a dans l'immédiat se rendre immédiatement sur les lieux présumés mu dem seet lan la mu informer chef am mu rendre compte mu informer procureur mu rendre compte à son chef dama lañ koy wax tout le temps donc lu mel noonu information dafa yegg si ca brigade ba xamal leen ni am na benn waay joo xam ne dafa am sida góor jigéen la ba pare dafa am VIH sida waaye ñu xamal gendarme yi ni waa ji arrêté wul pour autant xoolul ni dafa feebar mu war a bàyyi yéen yi moom mu ngi gën a continuer di wàll jàngoro ji ay nit gendarme yi bi ñu amee information boobu ñu daal di togg loolu parce que loolu lañ koy waxee dañ koy togg dañ koy seet dañuy filer nit ki dañuy observer nit ki dañ koy déglu s'il le faut ba ñu am ay éléments yu leen permettre ñu arrêter waajooju le 4 février ci biir enquête boobu la leen waa ji wax ni man dëgg la dama am sida xam naa sama statut séropositif waaye dama continuer di nekk ak ay nit ay góor am na si ñoo xam ne wàll naa leen noonu la gendarme yi commencé exploiter la nga xam ne moom la leen wax ñu commencé seet nit ñi nga xam ne nee na leen day tëdd ak ñooñu malgré que moom am na sida te xam na ni dañ koy wàll ñu jël ci kenn jël ci ñaar ay vagues successives d'arrestation la bu leen gendarme yi demee seeti leen ñooñu ñu nangu ni dëgg la ñoom am nañ ko ñu nangu ni dëgg la ñoom waajooju xam nañ ko ñu nangu ni dëgg la ñoom it am nañu jàngoro ju bon ji waaye it ñoom it ñu ngi continuer di joxe di distribuer jàngoro ju bon jooju tax na képp ki nga xam ne reconnaître nga ko gendarme yi li ñu def mooy ñu arrêté la ba nu yegg si le 5 ñu arrêté ay nit parmi ces personnes mu am kenn ku leen ne man affaire Pape Cheikh Diallo daf ma neex sama bëgëj la wax leen nit ne leen Djiby Dramé it bëgëjam la léegi nag xamuñu kan mooy aawoo ak kan mooy ñaareel mais kenn daal wax na ni sekk na ko ak ñaar ñooñu donc à partir de ce moment là gendarme yi bu ñu amee information bi te ñu xam ne waa ji bu mu leen ko waxee yemuñu ci wax leen ko daf leen jox ay éléments matériels mooy exploitation téléphone parce que dans cette affaire là c'est la téléphonie qui a beaucoup parlé dans cette affaire téléphone moo wax dama leen di wax saa su ne ci jamono jii ñu nekk la seule lu ñu tuddee le seul crime en tout cas moo tax ma ne leen tappale la depuis si njalbeen bi nga xam ne am na fii ci Sénégal ci jamono jii te la téléphonie n'a pas été utilisée c'est l'affaire Adji Sarr la téléphonie n'a jamais été utilisée parce que xam nañu ci lu ñu nekkoon ay tappale la bii nii waajooju bi mu nangoo ni moom dafa am jàngoro ci mu nangu ni moom xam na situation te daf koy wàll ay nit ñoo xam ne ñoom it am na ñu ay partenaires ñu ngi koy wàll ñenn ñi dafa joxe téléphone am gars yi ñu xool téléphone bi gis ni kii li muy wax ni du ay caaxaan noonu ñu dem fekk nit ñi nga xam ne wax na ni bokk nañ ci ñoom ñu interpeller leen ñu vérifier seeni téléphone naka noonu Pape Cheikh Diallo noonu
bi ma déggee ñu am ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la dama ne non man góomu loolu. mais bi jabaram bi mu njëkk a am doomu Aïda Patra. waaw. moom ma njëkk a wax ne ko moom dafa ñëw ci biir bunt bi. fekk jëkkëram ak góor ñaar baat mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. kooku tamit bett ko ak góor kooku ñaar baat mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii kiyaa. waaw. bi mu jee takk. kiyaa bettaat ko ak góor. te ñoom ñëpp dama wax ak ñoom kiyaa dafa wax ak man bay jooy. dama ko caa waaw dama li ma métti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. li ma déggoon yëpp góobu ko mais kii moom la. mais dama ko xamee. waaw dama ko xamee man. premier jour bi ma ñëwee jox ne dama jox si loxo. dama téye sama loxo. waaw. wala saa yàlla ay nuyu dama la ko moom garaawul. léegi nag gars yi ma toog na ma préparé rek man leen yàlla moo ne boo xamee ne jiw góor ji la ko doxoon. dama ko doxoon te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko seqal. ñetti jabar yëpp wax loolu. yëpp ma ne ko ñi ma ko wax duñu ay xaritam duñu ay noonam ay jabaram lañ di laa ko bàyyi àddina ak àllaaxira. de ta notoriété pour di jàllale ay message yuy yàq jikko xale yi lobby boo mën a doon laa wax ñu daal di ittewoo jàmmarloo ak yow mu jaral ñu lu ne loolu mooy suñu taxawaay suñu choix la nag te on assume li ñu ci fekk yëpp góor jigéen yaa ngi saaga lesbiennes yaa ngi saaga des salopards comme Akhenaton nekk fële ca diaspora ba laqatu lâchement derrière son clavier chaque fois bu def Jamra defee jaloore dans le renforcement des sanctions pénales contre les trafiquants de drogue surtout bi Jamra criminaliser le yamba et le cannabis mu gën a rakkaaju ci suñu kaw ci saaga ba Jamra demee seeti ministre de l'Intérieur pour dénoncer la délivrance illégale de 16 récépissés à des associations de góor jigéen et de lesbiennes Akhenaton dalaat ci suñu kaw moo tax ma ne ko yow war nga wax foo bokk bu Jamra attaqué góor jigéen yi nga dal suñu kaw bu Jamra attaqué trafiquant de drogue yi nga dal suñu kaw war nga wax fa nga bokk nag yow xam nañ ko sa baay tur wu tedd bi mu la tudde muy Ousseynou Seck nga tudd kan mooy Ousseynou Seck Alioune Abi Talib di saaba yonent bu tedd boobu te jàmbaare suñu borom may ko doomam bu mu bëgg ci xolam di Faatumata Zahra bintu Muhammad mu am ci ay seex di Asan ak Ousseynou cosaani tur wa fa la jóge sa bàyyi tuddee la turu tedd boobu Ousseynou Seck nga fob tur yi sànni ko sa xaj daal di wane ne taalibe Iblis nga jël turu sëtu Firawna bi nga xam ne moo waxal boppam ne jaamukatu jant bi la mooy Akhenaton mooy le soleil est fier de son adepte nga daal di jël tur woowu nag def ko sa bopp muy sa surnom sànni sa turu julli sa xaj moo tax nag yow loo xas Jamra duñu metti duñu bett parce que ku bàyyiwul sëñ Muntaxa bàyyiwuloo sëñ Babacar Sy Mansour bàyyiwuloo maanaam kilifa diine yuy tedd yëpp yi nga xam ne ñoo fi toogal Bamba Maodo Baye Niass Baye Laay boo jógee di attaqué Jamra parce que Jamra dafa criminaliser yamba ak cocaïne duñu metti soo jógee di attaqué Jamra parce que Jamra dafa dénoncer la délivrance de 16 récépissés à des associations de góor jigéen yoo xam ne dañ koy jox dañ leen jox ay récépissés de manière illégale en violation de l'article 319 du code pénal en violation du code des obligations civiles et commerciales ba Jamra am ndam ci loolu parce que les récépissés sont sur le point d'être supprimés kon boo jógee yow Akhenaton di ñuy saaga ci jàlloore boobu du ñu metti waaye nag ko ci barma ne na ko wax feeñ alors kon nag benn exemple lobby ngoogu parce que moom dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaawam moo tax moo infiltré beaucoup de partis il avait d'abord infiltré le PDS détourné fa xaalis bu bari ci ay vente de cartes ci ay xaalis bu Abdoulaye Wade joxoon pour faciliter les inscriptions des militants sur le fichier électoral seeni pass ak yooyu pour qu'ils s'inscrivent dans le fichier électoral waa PDS dàq ko mu transhumé dem APR mu jóge APR transhumé Pastef voilà un homme dangereux qui passe son temps à infiltrer les partis parce que il est en service commandé pour le compte de lobby obscur yoo xam ne bu ñu demee ba ca kanam Jamra dana ci génn ay révélations yoo xam ne dëkk bi dana yëngatu dama la doon avertir nag yow Akhenaton comme que tu n'as pas la lâcheté de venir ici au Sénégal pour def say ñaawteef waaye toog à des milliers de kilomètres ma di la yëgal ne que ça ne passera pas parce que tu sais très bien que tu es sous le coup d'un mandat d'arrêt international
tu sais très bien que au niveau de la brigade de cybercriminalité am na au moins 15 plaintes yu lay xaar di ay gor yoo xam ne yàq nga seen der ci lâcheté làqatu fële rek avec tes copains góor jigéen tubaab di attaquer ay gor fii ci dëkk bi. voilà kon nag taxawaayu Jamra loolu la lobby yëpp la ñu fas yéene jàmmar lool képp koo xam ne yaa ngi taxaw taxawaayu jalgati ak nappaaji suñu ay valeur alors ci noonu suñu taxawaay dafa dëppoo rek ak li chariatu muhammadiya sas jullit bu ne sanga mu tedd bi neen jullit bi ginnaaw ba nga matalee say juróomi ponk shahadat waxtu wi juróom wooru weeru koor joxe azaka ak aji màkk bu la ko sa poos ak sa wér gu yaram maye ñu ne ko sanga mu tedd bi ku matal loolu yëpp xanaa wax dëgg yàlla wàccoo nga mu ne déedéet lii mottali seen jullit dëgg mooy ngeen gànnaayoo ñetti posture yi ñu ne ko lan mu ne boo gisee luy raam jëm ci penc mi te nar a yàq jikko yi wala nga gis luy raam jëm ci penc mi te nar a gàkkal malaanul islaam nee na waajib la waajib mooy obligation la nga opposé wu ci ñu ne ko naka mu ne fi yadihi par l'action bu jàppandiwul nee na fi lisaanihi nga wax nga alerté nga dénoncé su jàppandiwul nee na fi xalbihi nga naqar lu ko sa xol ba suñu borom xam ne da nga néew doole rek waaye naqari na la loolu mooy mottali suñu njullit Jamra fas yéene mooy ci loolu et c'est ce qui explique depuis 1983 nos différents combats di ci gën a tar nag def naa ci ay émission télé yu bari mooy suñu jàmmarloo avec la loge maçonnique de Dakar ndax ñun ñoo leen dénoncé ndax dañu bëggoon jalgati jàngale ci Ahmadou Bamba nappaaje jàngale Seydi Hadji Malick Sy xajamal jàngale Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass ak bu Seydina Limamou Laye ñu dénoncé leen démasqué leen c'était en 85 ñu ci bari si yéen xëy na xale la ñu woon wala juddooguñu woon mu metti leen ñu portel ñu plainte bi nag dafa mujjul fet ndax ba ñu jàppee bésu procès yàlla dogal ñeenti xalif généraux xataraayu taxaw à nos côtés muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké ce jour-là moo ñu boole ak kenn ci loxo ni jorom ku ñuy wax Serigne Mountakha Mbacké Bachir mooy ki fi toog tey ndax ba ñu def suñu tournée nationale ba ñëwee Touba oto bu xant boobu ñu yoroon benn 604 dafa ñëw ba egg Touba rek coulé di yel sëñ Abdoul Ahad moo jox ndigal sëñ Abdoul Ahad moo toogoon si jal bi en 85 moo jox ndigal sëñ Mountakha ba ñuy laata jógee Touba jël na oto jox ñu jël 500 000 francs de bon d'essence jox ñu mais xaw ma kande waaye seen combat bii contre la loge maçonnique de Dakar na ngeen xam ne Touba mu ngi seen kanam seen ginnaaw seen ndijoor ak seen càmmoñ ñu bénéficier aussi du soutien de Baye Seydi Thiaw Laye njabootu Seydina Limamou Laye bénéficier également du soutien de Mame Abdoulaye Sy Dabakh d'ailleurs yéen jeunes yi ba léegi boo leen duggee ci YouTube ngeen tàppee Mame Abdou Aziz def espace franc-maçon xutba ba mu defoon pour soutenir Jamra dans la perspective du procès contre la loge maçonnique de Dakar xutba ba mu nga fa ba tey ñu daan leen jël bu set wicc assorti de la fermeture de la loge satanique des francs-maçons de Dakar te nekk fii ci ginnaaw assemblée nationale. Jamra moo xeex loolu suñu choix la dégg nañ ci lu ne on a risqué nos vies dépense itam suñu xaalis jënd jël ay avocat c'est notre choix ba tax na. waa ci loolu laa jëm damay def sama introduction ba pare alors ba tax na suñu yeneen i combat mënuma ko citer ba mu jeex parce que y a un ouvrage qui est en préparation bu ñu tuddee Jamra 40 ans de combat et de réalisation concrète maa ngi saluer waa Thiaroye amoon na fa njombe lu rëy bu fa amoon benn quartier bu tuddoon Xurum Bukki loo xalaat ci ñaawteef ci Sénégal foofu la concentré woon trafic de drogue prostitution et cetera waa Thiaroye ñoo ñëw soññe Jamra ñu ne leen ndimbal da nga ciy fekk loxol borom dama ko tënk rek ñu ànd ak ñoom dajji baraagu caga yi y avait des prostituées ghanéennes sierra-léonaises et cetera dajji ñiy jaay ay ndamsaanu sum-sum c'est du vin frelaté extrêmement dangereux
daj yëpp indi ko sur la place publique xëcc mat la yeeg buffet yi def ci sur la place publique sotti essence taal ko ba mu nekk dóom ilimaanu jàkk ja jiite ñu ci place publique bi ba ñu pare ñu sant yàlla ba pare rebaptiser quartier bi tuddatul xurum bukki sant yàlla la tudd boobu ñu ngi toll si ñu diggu ndaw boobu amul ay plainte amul dara dañ daan dem xeexi c'était en 86 87 88 kon nag njàmbaaru jeune quartier xurum bukki ak dogu bi nga xam ne moom la jeune waa Jamra yi dogu moo tax ñu joxante la ko xeex mafia boobu nekkoon xurum bukki ba pare changé turu quartier bi mu tëdd léegi sant yàlla du Jamra rek ko def mais dañ ko def en partenariat avec les jeunes du quartier waaw loolu mooy suñu combat de toujours. Et je termine l'introduction en disant que ci combat boobu tax na ñu may bët tous les porteurs de voix et c'est notre droit le plus absolu muy ñi yëngatu ci showbiz bi ku fi jóg di utiliser sa notoriété sa célébrité ak cofeel bi xale yi am ci yow topp la defi ndiiraan ku fi jóg di profiter ci loolu dem di diggaale ji avec des lobbies extérieurs lobby yu lëndëm ñuy jaarale ci sa jëmma jooju des symboles de propagande maçonnique ou LGBT dinañ jóg jàmmarlu ak yow muy Youssou Ndour ak Baaba Maal ak Ismaïla Lo ak Wally Seck ak Pape Diouf ak Massanek ku mu mën a doon c'est notre choix parce que penc mi yéen artistes yi moomu leen ko da ngeen ko bokk ak nit ñi amu leen benn droit ci kaw yéen yu bëggal xale yi di ci profiter di diggaale avec ay lobby yu lëndëm yu nekk bitim réew yuy profiter seen jëmm di fa jaarale des messages subliminaux maçonniques ou homosexuels on ne l'acceptera pas ku mu neex nag ci penc mi nga damm solo si daay na lii day kenn mën ci dara ci yàlla oui monsieur ñun on le fait pas dañuy xool li ñu yoon may ñu jóg dal di jàmmarloo ko yow en toute légalité nag alors ci noonu balaa ngeen di ñëw ci question yi en ce qui concerne Wally Seck suñu jàmmarloo ak moom ça ne date pas d'aujourd'hui bi fi Wally Seck langalee saagu jigéen sac de femme porté par un homme qui a une tendance homosexuelle en Occident kan nga dégg ci ñiy coow tey dàll bi t-shirt bi kenn waxul Jamra Cotte moo monté woon au créneau ma daal di woo ndey ndax dañu nekk ci dëkk bu yiw qui est profondément ancré dans ses valeurs religieuses dañu ne sa co-religionnaire bu tarxisee da ngay jiital baat boobu nga xam ne ci coow Ahmed Cissé répété naa ko fi ba mu booy ci nopp yi waaye yàllaa ko wax du waxi Jamra wa amruhum shura baynahum suñu borom moo ne yéen jaam yi da leen di farataal shura tubaab di ko wax concertation wolof di ko wax diisoo loolu laa defoon ak Wally Seck en 2016 yaay jënee ma dafa tukki bi bëgg a yàgg Jamra def déclaration nee ko yow Wally Seck saag bii nga fi bëgg a jàllale te ki nga xam ne moo ko sos du nit ku baax muy le rappeur Kanye West du nit ku baax ndax ku dem ci sa page Facebook nga définir sa bopp ne j'ai conclu un pacte avec le diable du nit ku baax ndax ku dem ba sa clip yi ngay jàllale d'ailleurs ku ko weddi bu ñu paree daje bi nga dem ci YouTube vérifier ko chaque fois bu way wi jeexee balaa clip bi jeex dernière seconde bi slogan boobu ñëpp xam nañ ko mu di I sold my soul to the devil j'ai vendu mon âme au diable maanaam man ñii Kanye West sama ruu gi jaay naa ko Iblis kooku royukaay la ñu ne ko kooku nag comme moo fi lancé saagu góor jigéen bi wala mu bokk ci ñi ko lancé yow Wally ñu ngi lay yégal ne loolu dencaat ko parce que ça ne passera pas ici au Sénégal daal di defar suñu plainte boole ko ak preuve yëpp yu wane ne kii c'est une tendance homosexuelle en violation de l'article 319 du code pénal bi nga xam ne non seulement xaraamal na les actes contre nature waaye toute action qui va dans le sens de faire une propagande LGBT ñu lay defar suñu plainte ci noonu la Wally jógee voyage ba mu jógee voyage avant ñuy déposer plainte bi ñu dolliwaat beneen déclaration nee ko yow sa sac bi mu ngi ameel àq penc mi
ndax déjà sa fans yi am na ci ñaar presse baa ngi relaté fitna ji mu leen dikkal kenn ki fii la Liberté 6 les 2 voies parce que fans dafa metti soo amee benn idole boo xam ne da nga ko adoré lu mu def rek da ngay gëmm rek imité ko bu xurfaanee sax nga di ko tisolil waaja romba di langal saagu góor jigéen bi romba benn groupe mécanicien gars yi ne jàppaleen góor jigéen la dóor leen dañ ko dóor ba dañ ko mujjee rawale hôpital loolu lu ko fi jar la même scène s'est reproduite fii ci weti hôpital Dalal Jàmm romb ay góor ñu dóor ko parce que comme que dafa takk saagu kenn wees te saagu góor jigéen la ba dañ ko mujjee rawale dugal ko hôpital Dalal Jàmm lu ko fi jar alors naka noonu bi ñu yëgee ne Wally ngi woote concert fii ci Grand Théâtre waaye ñun taxuñu mu woote concert bi daf ko programmé de longue date dès l'ouverture de son concert yéen ñëpp a ko gis télévision yi teg ko en direct mu jël ciseau bu bees peq jël saag bi dagg ko en 1000 morceaux coow saag bi jeex loolu fa ngeen xam ko pour ngeen comprendre li xew tey ndax ñun ba ñu dalee jóg di may bët artistes yi bëgg a yàq xale yi volontairement ou involontairement du tey ça c'était en janvier 2016 alors ba mu daggee saag bi ñun ñu retiré plainte bi nga xam ne ñu ngi ko doon bëgg a déposer à la brigade des mœurs mais dañ ci teg ñetti at rek Wally Seck def lu gën a garaaw saag bi mu di le fameux t-shirt LGBT mu ngi jël prétexte que équipe Sénégal dafa gagné la sélection nationale ougandaise Wally Seck ne dafay joxe contribution ci victoire bi sous forme de concert gratuit bu muy def fii ci boulevard Général de Gaulle ba pare dem sol mandarga bi nga xam ne mooy drapeau góor jigéen yi àdduna wërngal këpp muy le t-shirt arc-en-ciel parce que effectivement ni Sénégal amee raaya muy drapeau vert jaune rouge ak étoile bu verte ci digg bi France am bosom bleu blanc rouge États-Unis am des bandeaux bleu blanc ak 50 étoiles ci angle bi représentant les 50 états et cetera góor jigéen yi qui se sont démarqués de la société dañu am seen drapeau bopp qui reprend l'ensemble des couleurs des autres drapeaux des autres nations moom la ñuy tuddee le drapeau arc-en-ciel moo tax noonu ni mu amee drapeau arc-en-ciel noonu la amee t-shirt arc-en-ciel parasol arc-en-ciel bracelet arc-en-ciel et cetera Wally sol loolu coow li ne kur ci dëkk bi fekk moi j'étais en déplacement ba ma jógee voyage rek ci laa ñëw yem ci coow li ma daal di jëfee li suñu borom wax ne jullit bi bu juumee na nga def ak moom suura waaye surtout ma daal di tenir compte des critiques yi ñu critiqué woon Jamra en janvier 2016 en nous disant waru leen woon plainte pour affaire u saag bi da ngeen waroon jiital waxtaan du loolu la ñu wax man ma jiital waxtaan woo yaayi Wally Seck mu ne ma dafay nelaw waaye bu yeewoo dinañ ko wax mu rappeler la ci diggante bi jabaru Wally jël téléphone bi ñu daal di jàmm sante ba yàgg mu ne ma sax bu yeewoo danaa ko wax mu woo la ba mu yeewoo moo ma woo ma ne ko Wally sa t-shirt bi du yëg nga coow li mu jur ci dëkk bi ma ne ko mbaa ngeeg ay capture d'écran 2 sites góor jigéen bu hollandais ak benn bu belge ñu ngi lay gërëm nee nañ waaye ndax yàlla ñu am une visibilité dans un pays réputé conservateur comme le Sénégal kon à travers jëmm ji di Wally Seck suñu symbole bu mag bii di la couleur arc-en-ciel sol na t-shirt bi kon daal ñu ngi ko ciy sargal mu ne ma ma ne ko waaw boo bëggee ma yónnee la ko waaw ma ne ko nag yow bu fekkee da nga doon màggal victoire u Lions yi contre Ouganda lu la tere woon sol drapeau Lions yi maillot Lions yi bu dee da ngay màggal victoire u Sénégal contre Ouganda lu la tere sol drapeau Sénégal waaye lii nga sol ñaari problème la benn bi c'est le symbole de reconnaissance de la communauté LGBT mondiale deuxième problème bi ci ne yaa ngi ko sol au mois de juillet en pleine semaine de célébration des Gay Pride
Gay Pride c'est la parade homosexuelle c'est le congrès homosexuel bi nga xam ne góor jigéenu àdduna wërngal këpp ni liggéeykat yi di défilé le 1er mai ñoom ci la ñuy défilé période boobu nga ko sol loolu neexul a défendre waaye nag ci gàttal yàgg nañu téléphone maak moom ci gàttal mu daal di waat sur tous les saints est-ce que dëgg la ci moom du dëgg si moom su ma yoon newu ci loolu digganteem ak boromam la il a juré sur tous les saints ne ba muy sol t-shirt bi xamul woon ni boobu signification la am waaye mu ne ma tonton tu peux compter sur moi t-shirt bi dootoo leen ma ci dégg coow t-shirt bi jeex fekk dans la même période Wally avait porté plainte contre imam Ahmadou Makhtar Kanté parce que imam Kanté dafa demoon ci page Facebook am lu mu ko tuumaal ci wàllu borom ñaari tur Wally porté plainte bi ma Wally joxe engagement ne dootul jël t-shirt bi nag ñun ñu profité ci def déclaration ne dinañ dox tànku jàmm entre imam Kanté ak Wally bi ko bàyyi Thione Seck de bàyyi Wally déggee di Thione Seck moom moo jël téléphone am woo Mouhamadou Moustapha Sy qui est le trésorier national de Jamra ndax ñoom ñaar ba ñu nekkee ay xale ñoo bokkoon benn équipe bu nawetaan bokk groupe xale yuy fo ils ont grandi ensemble à la Gueule Tapée et à la Médina mu woo ko ne comme que yéen Jamra da ngeen ittewoo jàmm wax dëgg yàlla ñun mënuñu leen bañal dara léegi maa ngi nii damay def nii benn point de presse pour annoncer le retrait officiel de notre plainte contre Imam Kanté waaye bu ma sañoon yéen Jamra ngeen fekke ko muy sama participation pour gërëm leen seen taxawaay bu rafet loolu moo ñu yóbbu woon kër Thione Seck mu daal di def discours bu rafet gërëm Jamra jox ma parole tam ma remercier ko mu daal di jeex waaye ba ñu génnee les mêmes hypocrites yi nga xam ne ba ñu defee plainte contre saagu góor jigéen ba Wally doon langal te mujj gi avant ñuy déposer plainte bi mu daggat ko ba mu jeex ba ñu naan ñu waru leen woon plainte da ngeen waroon jiital waxtaan les mêmes hypocrites ya nga xam ne bi mu solee t-shirt bi ñi ñuy wax naan waru leen woon jiital waxtaan ñoom ñoo ñëw dal suñu kaw ne waru leen woon dem kër Thione Seck waru leen woon wax ak ñi ndax duñu ay nit ñu baax maa ngi message yëpp capture d'écran yëpp ma daal di nekkoon nag baax na àddinaa ngi suñu kanam c'était en juillet 2019 waaw comme que nee ngeen daal waruma fa woon dem waruñu woon jiital waxtaan incha allah beneen yoon ngi teg dañ si teg ay weer rek le 12 juin samedi 12 juin 2020 Wally di concert fii ci entrée Grand Théâtre ci esplanade bi ñaari fecc kantam def fa njombe que tout le monde a vu mu di fóonante en public ci góor a góor ce qui est condamné par l'article 319 du code pénal qui condamne les actes contre nature ce qui est condamné par l'article 318 et 324 sur l'attentat à la pudeur et l'outrage public aux bonnes mœurs public mooy boo ko defee entre quatre murs en privé yoonu kenn newu ci mais dès l'instant ñëw nga ci penc mi loi ba dafay dal seen kaw ma ne nag comme que ñoom ñoo ne waruma woon dem kër Wally Seck waruma woon waxtaan ak moom bi yoon ma ne kon d'accord on a frappé sans waxtaan procureur jàppa ñaari fecckat yi tëj leen fëgg leen ku ne 1 mois de prison ferme les mêmes naa fekk jógaat ne da ngeen soxor c'est de l'acharnement contre Wally Seck alors léegi nag coow t-shirt bi ñëw bi coow t-shirt bi ñëwee coow pardon dàll yi parce que xàmme naa leen ak ñi may bind message ak ñiy intervenir dans nos publications ci Facebook ñooñu ñëwaat daa ne waaw loo leen xam ci affaire dàll yi ma ne foutez-moi le camp ñun duñu morso bant yoo xam ne dañu ñu kàll-kallee ñun on dénonce le sac alors qu'on était le seul à le faire déposer plainte xale bi ñëw dagg sac bi parce que il a reconnu qu'il a tort parce que c'est un symbole homosexuel ngeen ne dañu soxor waroon nañu jiital waxtaan loolu ngeen waxoon ñu toog ba yàgg affaire du t-shirt bi ñëw ñu jiital waxtaan foonante góor a góor bi yoon waxtaanuñu ñu dal seen kaw procureur jox ñu dëgg fëgg leen 1 mois de prison ferme ngeen ne dañuy soxor
c'est de la diabolisation c'est de l'acharnement léegi coow dal yi jib ngeen ne waaw lii doo leen ci wax ma ne leen foutez-moi le camp dem leen ngeen jëm ko régler seen bopp parce que hypocrisie moo yàq la société sénégalaise booy combattre des contre-valeurs di xeex pour protéger nos enfants protéger nos valeurs ak ndono rafet li fi mag ñu baax ñi bàyyi ça doit être un combat constant waaye Jamra xamul indignation à géométrie variable c'est-à-dire bu la arrangé nga ne c'est très bien noonu la bu la arrangé wul nga ne waruloon wax ak moom da ngeen waroon porter plainte nga porter plainte ñu ne la da nga soxor da ngeen ko iñaane sa carrière alors ma ne leen nag comme que noonu la yéen nafiq yi passé du bleu à orange du blanc au noir comme que yéen ñu gën a xam naka lañ ko war a régler dem leen Wally Seck ngoog dem leen ngeen régler ko. am na terme boo utilisé boo xam ne d'accord uma ci nee nga pourquoi cette fois-ci Jamra se cache derrière les Sénégalais wax naa la sànq ci suñu introduction posture bi ñu am suñu choix personnel parce que ba ñuy attaquer franc-maçon yi et qui est une loge qui est liée à des organisations criminelles parce que ñooñu reykati nit lañ kon kuy ragal au lieu nga ragal lobby góor jigéen defe naa ki nga war a ragal kay mooy lobby maçonnique qui est lié à des mafias criminelles ay reykati nit lañ du ñoo relatif kon bu ñuy ragal ñun kooku la ñuy ragal kon ba ñuy songoog ñooñu ba am ci ñoom ndam tàgguwuñu kenn kon on se cache pas derrière les Sénégalais comme tu dis ba ñu jógee yàlla dimbali ñu ba ñu dajji les chambres des prostituées à Khouroumbouki génne mat lay bi fay si place publique sotti essence taal ko ba mu nekk doom ànd ak jeune caaro yi rebaptisé ko au lieu de Khouroumbouki mu tudd sant yàlla tàggooñu kenn on s'était pas caché derrière les Sénégalais. En 2007 bi nga xam ne les lobbies de narcotrafiquants yàq nañu dëkk bi surtout ci milieu scolaire et universitaire ba Jamra di jóg ay jéego pour ñu criminaliser le trafic de drogue tàgguwuñu kenn. moo tax la loi 2007-31 ce n'est pas un projet de loi de l'État du Sénégal c'est une proposition de loi d'un député qui s'appelle Abdou Latif Gueye fondateur de Jamra moo tax léegi au lieu de 3 mois ki 6 mois trafiquant de drogue bu ñu jàpp John Hope bi xam na ci dara le gros narcotrafiquant nigérien lëmbale réew mi Jamra ko xeex ba ñu tëj ko peine de prison minimale bi léegi 10 ans la Jamra moo ko liggéey te tàgguwu ñoon kenn ba ñu koy def avec saaga yeeg et tous les risques les menaces de mort et tout de la même manière les dérives yi am au niveau des productions de séries télévisées ba ñuy xeex waa cirque noir yi tàmbali woon bëgg dugal ci Sénégal loo xam ne kenn du ko seetaan mu jàll fi mooy la pornographie verbale ñun ñoo leen xeex procureur jox ñu dëgg tëj leen ci kaso bi tàgguwu ñoon kenn ba ñu koy def on s'était caché derrière personne. bi nga xamee ne tamit Wally langal na fi benn saak boo xam ne Kenn West moo ko fi dugal te Kenn West xeexkatu diine la tàgguñu kenn ñoo porté plainte mu daal di jël saak bi dagg ko en 1000 morceaux tàgguñu kenn ba nga xamee ni dégg nga ce même Wally Seck def na un pas en avant dans la promotion des symboles LGBT muy t-shirt bi comme que fële dañu ne woon waru leen woon jóg rek porté plainte da ngeen waroon jiital waxtaan ñu dem jiital waxtaan les mêmes hypocrites yi ñu doon wax naan waru leen doon perte plainte ñëw naa ñu waru leen tam waxtaan maanaam bul porter plainte bul waxtaan c'est cette hypocrisie sénégalaise là que nous dénonçons alors loolu waral nag comme que il y a eu plusieurs cas comme ça saa wu Jamra xeexee ba jekku mu am benn levée de bouclier hypocrite et nafiq y compris il y a des imams dedans de faux imams xaw ma lu ñu seq ak Wally Seck ki yuy dal suñu kaw ñu def ñu ko ci sac bi Wally daw Grand Théâtre dagg sac bi 1000 morceaux ñu def ñu ko ci t-shirt bi fekk boobu jokkoo woon nañu ak moom ba mu jël engagement ne dootul sol t-shirt bi ñu def ñu ko ci fecckatam yi doon fecc fii ba procureur jàpp leen tëj leen kaso ñu ne ñu da ngeen soxor vous faites de la stigmatisation da ngeen di acharné wu contre Wally da ngeen ko iñaane yooyu am na fi léegi affaire u dàll yi ñëw la même hypocrisie étant là ma ne leen tey nag Jamra va vous montrer que Jamra moomul diine ji Jamra moomul réew mi li war Jamra dans la protection de nos valeurs moo war ku ne comme que yéen nag vous passez votre temps à critiquer ce que nous faisons te yéen a xam naka la kon foutez-nous le camp fële sa àll ba ngeen régleel ko seen bopp c'est aussi simple que ça léegi affaire
déedéet on se fonde pas dans la masse parce que ñun bu ñuy agir on tient compte de l'expression majoritaire de l'opinion parce que nit ki doo xuus rek ne j'ai toujours raison sur tout le monde c'est pas notre cas ñun on prête une oreille attentive aux messages que nous recevons les compatriotes qui nous écrivent par WhatsApp ah non conviction la waaye l'islam moo ñu sant ne jullit na moytu di doyloo xelu boppam kot wax naa ko sànq wa amruhum shura baynahum yéen jaam yi da leen di faratal shura mooy concertation koo gis muy doyloo xelu boppam ci njuumte lay dëkk moo tax ñun on tient compte de l'opinion des gens pour agir waaye cette opinion là elle est fluctuante hypocrite et naafeq moo tax na ñiy coow yëpp jóg leen ñeen jiite combat bi ñun combattre nañ Wally plusieurs fois wax naa leen ko tëj nañu ay kaso ay waykatam 1 an de prison ferme et cetera mais dàll yi lu ko gën a garaaw foo nante gënu ko garaaw on les a attaqués ñu tëj leen kaso waaw dàll yi am na ma ne leen yéen ñi yuuxu faites vos preuves ngeen mos léegi la contradiction hypocrite d'une grande partie de l'opinion léegi pour tontu la ci affaire sëriñu daara boobu wax sëriñu daara bi am na ñoo xam ne ba viol multiple boobu amee foofa ca Touba gox bi nu mu tudd sax ba amee Touba naka di la j'ai oublié le nom de la commune am na ñu ne waaw voilà lii rek ngeen yéen a ngi nii yéen waa Jamra rangu rek ngeen yàpp porté ngeen ko fi plainte ba ñu tëj ko 6 mois Cheikh Ahmed Cissé rek ngeen yàpp te dina 2 mois diw rek ngeen yàpp waaye kii dès l'instant ñu ne ki def njombe sëriñu daara rek Jamra waaf ma leen ay lii moo tax yonente yi wàcc hadiis bi daal di ne le croyant doit éviter de témoigner de ceux dont il n'est pas sûr de science certaine yonente bee ko wax hadiis bu wér la nee na ab jullit war nga di moytu di joxe atte wala xalaat ci loo xam ne amoo ci yaqiin bu wér maanaam amoo ci conviction bu wér ah pardon voilà mu ngoog moo tax ma ne leen nag vous tombez sous le coup de ce hadith là effectivement ba Jamra commencé di xeex avec les faux maîtres coraniques hypocrites yi mbubboo seen statut de maître coranique alors que c'est des pédophiles et des violeurs ba ñu ko tàmbali 2009 la boobu ça s'était passé dans la commune de Ngolom à Daara Jolof benn sëriñu daara qui prétend être un proche du khalife général des Mourides parce que à l'époque sëñ Mouhamadou Lamine Bara moo toogoon ci jal bi violé juróom benn xale yu jigéen yoo xam ne ay ndongo lañu woon ci moom Jamra def délégation imam Massamba Diop que nous saluons au passage moo jiite délégation bi ñu ñaan audience sëñ Mouhamadou Lamine Bara parce que waa ji moom lay bàkko mais ci keppaaram la nekk ñu ne ko daal li ñu fi indi rek xëy na ñàkkul jot nga ci ay xabaar mooy sëriñu daara boobu nekk ca commune village de Ngolom ci diwaanu Daara Jolof def fa lu ñaaw loo xam ne teggin mayul ñu di ko répété fii waaye yëg nga ko dafa egg ci juróom benn xale yu jigéen yu tuuti comme niñ ko doon baaxoo def nag dañ ci waxtaan ak suñu avocat boo xam ne ci kër gi la bokk ci say taalibe la bokk muy maître Khassimou Touré moom moo ñu conseillé comme que suba la ñu war a jaar tribunal pour déposer notre plainte ñu jëkk a jaar ci yow par ci kaw teggin waaye imam Massamba daanelagul baatam sax sëñ Baara jogaat toogaat imam Massamba mu ne yéen waa Jamra mu ne na seen xel dal man mii son wàllu bopp sëriñ Mouhamadou Lamine Bara maa jëkk sàkku pour que nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam jusqu'au bout parce que kii dafa teg gàcc yoonu ci Amadou Bamba teg gàcc dégg nga ummatul islamique kon loo leen ci def rek mu ñëw dolleeku ci li nga xam ne yoonoo koy def maa ngi leen ci ñaanal kooku 2009 la kon ñi wax naan Jamra day ay rangu rek la ñun ñoo ko attaqué keneen jógu fi keneen ŋaangul ba waajee ñu jàpp ko ne ko ràpp kaso en 2020 dama leen citeel ñaar rek parce que sëriñu daara yi yu saay-saay yi ñu yóbbu ci yoon bari na mu amaat beneen sëriñu daara fii ci Wakam ku def lu gën a ñaaw parce que dafa jàpp xale yi sàkku leen ba pare prélever leur liquide séminal jaxase ko ak daa yi ñuy utiliser pour bind alxuraan ci àlluwe di def du fétichisme
bind ba noppi récupérer ko di am yeneen yu mu ci def xamuñu lu mu ci def waaye rax na ci loo xam ne affaire sayatine pire la mu feeñ ñi la itam xaw a tiit parce que soi-disant on lui prête des pouvoirs mystiques et cetera Jamra yëg coow li yëg ne que waa ji ou plutôt ses proches ñu ngi commencé def le tour des parents des victimes pour def arrangement à l'amiable ba ka Jamra yëgee man nii maa def déclaration RFM ba pare jël déclaration bi yónnee ko à toute la presse écrite ma ne les familles des victimes Jamra ngi leen di yëgal ne yoon may nañu en tant que organisation non gouvernementale légalement reconnue de nous constituer partie civile kon suñu avocat yi nii di ma dégg maître Khassim Touré su ma yëgee ne retiré ngeen seen plainte rek Jamra na déposer plainte loolu moo may famille courage ba plainte yi egg fa mu war a egg procureur joxe ndigal ñu arrêté waa ji caabi féetewu ginnaaw ba léegi il est en prison 2020 la léegi ba musiba bi amee ci mois de juin bi foofa ca Touba li tax mu gën ñoo metti tur wu tedd bi nga xam ne moom la waa ji am Serigne Khadim Mbacké la tudd ndekete tur wa ak jikko ja yàlla ak yàlla la ndax saay-saay ndeke waa ji depuis jamono Covid ba 2021 mu ngi sëgg ci xale yi rek ñu ngi naan 27 victimes ëpp na ko Jamra recensé na au moins 32 31 30 31 32 ñii naan ki ci gën a tuuti 13 ans la am non kii la gën a tuuti ci victimes yi 10 ans la am waa ji ànd see xol bu wow koŋ yàqaleen poste Sénégal à avoir saisi te mu ngi may dégg jàmbaar la jigéen la mais jàmbaar la commissaire de la brigade des mœurs mu di Florence Mendy ñun cote ñoo ko saisir d'une plainte kon ma la répété la ko Jamra porté na plainte sëñ Khadim Mbacké le maître coranique violeur bi violé 32 jeunes filles au lieu de 27 comme ni ñu ko waxee parce que 27 yi dafa yokkuwaat par la suite li tax ñu ne woon 27 daf ci am ñoo xam ne dañu amoon kersa tiit noppi waaye bi ñu yëgee ne Jamra dugg na ci xeex bi ñi ragaloon génn nañu wane seen bopp moo tax nombre bi yokku alors ñu ngi gërëm procureur ndax bi Jamra saisir la brigade des mœurs Florence Mendy saisir la cellule de protection de l'enfance gis nañu ne procédure bi accéléré na moo tax nag ñiy wax naan est-ce que Jamra wax na ci day leen di dem ci suñu page Facebook ngeen di informer wu parce que avant de fustiger le travail des autres le minimum de courtoisie mooy d'être à jour dans le suivi de l'information donc ba nga xamee ni Jamra engagé wu na ci ñu defaat communiqué gërëm procureur parce que dafa baral loxoom dal di yónnee au commissaire Thiombane ñu ngi gëm a gërëm commissaire Thiombane de cette localité là bi nga xam ne lëkkaloo na avec la section recherche de la gendarmerie daal di tàmbali recherche yi ndax waa ji dafa dawoon Jamra jot ay information ne comme que bu ñëwoon fii ambassade de France day fës mu ngi lijjanti pour dem Gambie pour lijjanti visa à partir de la Gambie pour daw pour aller s'exiler en France boo ko Jamra yéegee nag ci la ñuy def point de presse comme nii ngeen ñëwee fii def un gros boucan plainte yi yokku jóge 27 dem ba 32 waaj a jaaxle procureur la di yónni au commissaire Thiombane lu ñuy wax soit transmis c'est un document boo xam ne le parquet moo koy yónnee brigade de recherche de gendarmerie ak commissariat yi bu fekkee joxe na ndigal wala mu joxe ordre d'arrestation mu daal di def soit transmis 2 points pour arrestation et enquête kon nag fii may waxee yow sëñ Khadim Bousso jàpp nañ ko mu ngi ci loxo yoon waaye taxul Jamra bàyyi parce que y a des pressions qui continuent de s'exercer sur ce dossier pour jéem a fexe ba rocci waa ji mais ça ne passera pas suñu avocat informé naa ko moo tax ma yàgg sànq ci kaw di jégalu ci li ma yéex a wàcc moom laa doon waxal maître Moussa Sarr comme que il est souvent au tribunal qu'il fasse preuve de vigilance dossier bi nañ ko teg ci yoon parce que c'est un viol et le viol a été criminalisé par la loi 2020-05 du 10 janvier 2020 nañ ko teg at ci yoon parce que dafa tooñ ñaari yoon dafa violé te ba muy violé dafa utiliser son manteau de maître coranique moo tax ma wax nag oustaz Adama Seck le président de la fédération nationale des 16 800 écoles coraniques na ngeen Umberto Eco nee na
les réseaux sociaux ont donné la parole maintenant à une bande de crétins qui, par le passé, n'osaient s'exprimer qu'au bar ou au bistrot. Mais ils ne causaient aucun tort à la communauté parce qu'on les faisait taire tout de suite. Mais maintenant, avec l'avènement des réseaux sociaux, ces mêmes crétins ont le même droit de parole que les prix Nobel. Voilà, contre les réseaux sociaux, ñoo ñu toj dañuy xool ñoo xam ne bu réseaux sociaux amul woon ñemewu ñu taxaw seen koñ sax ŋaang parce que tout de suite lañ lay tëj seen gémmiñ ndax waxkatu musiba la kon nag réseaux sociaux moo accéléré toutes les dérives dont nous parlons. xale yooyu defoon fii te Jamra porte leen plainte ba ñu tëj leen 1 mois de prison ferme te defoon fii benn bande annonce pour faire la promotion d'une nouvelle série bu ñu tuddee Cirque Noir. Réseaux sociaux yi moo leen sànq après dama leen mujjee yërëm sax ndax ba ko Jamra gisee comme tout le monde ba pare tamit nos lanceurs d'alerte on a des dizaines de lanceurs d'alerte qui sont des followers plus ou moins anonymes am na ñoo xam ne sax mosuma leen gis nii waaye ñoo volontaire rek ne dama bëgg a bokk ci lanceurs d'alerte yi ma leen vous êtes les bienvenus ndax sàmm valeurs yi du Jamra rek la war waaw Jamra moomul dina ji moomul réew mi taxawaay bi war Jamra ma war ku ne kon vous êtes les bienvenus alors lanceur d'alerte yi ñoo ma yónnee ay extrait mais comme tout le monde j'ai été choqué et scandalisé toroxal bañ fa toroxal jigéen futti ko ni ko ndeyam jure filmé ñu porté plainte ci commissaire Ali Kane de cybercriminalité jox benn copie procureur de la République procureur joxe ndigal ñu arrêté leen alors bi ñu leen di defal seen audition j'ai été étonné bii ko enquêteur bi laajee waaye yéen lii ngeen def musul am Sénégal ay film fulunte filmu jigéen yuy wane une partie seen cër muy choqué nit ñi mais yéen futti jigéen des scènes sexuelles au lit li Nigéria sax eggaguñ ci niveau bi lan moo tax ngeen def loolu xale bi wax ko bopp bi waaye non grand ce que ñun kii def ñu jubluwuñ ci def lu bon mu ne waa lan moo tax ngeen def ko mu ne li ñu ci jublu woon daal dañ doon def benn bad buzz quoi waaye ne ko luy bad buzz ci àdduna mu ne waaw comme que dañu am problème pour financer suñu série dañu ne woon dañu def benn bande annonce rek choqué voilà pour que suñu nombre de vues bu yokkoo ci YouTube lañ ci jot a am akas néew ñu mën a financer suñu série xam nga ñooñu duñu ay xale yu bon bëgg nañu indi seen contribution dans la créativité audiovisuelle mais ci yoon bu bon bi la ñuy jaar alors léegi c'était trop tard parce que mbir bu ci justice xasee ba dugal loxoom rek même boo retiré plainte bi sax ça ne sert à rien alors procureur jàpp leen ñu jugé leen fëgg leen 17 jours de prison ferme ba pare nag de détention préventive alors jour du procès bi le verdict a été 2 ans de prison avec sursis pour le réalisateur et le producteur et 6 mois de prison avec sursis pour les acteurs et les actrices. Alors dama la expliquer exemple boobu c'était quoi ta question encore? Par rapport au Kouthia. Alors pour wax la ne réseaux sociaux yi dafa am le revers l'endroit et le revers xam nga ni ñu koy waxati dafa am toujours le revers de la médaille. Autant c'est très utile parce que moi am naa sama benn jarbaat boo xam ne def na thèse doctorat en sociologie alors que par le passé da ngay ut billet d'avion lijjanti kii nu mu tuddati waaw nu mu tuddati waaye lijjanti bourse de stage dem université de Nanterre université de Lyon am ku la encadré waaye moom tout en restant au Sénégal di consulter la bibliothèque de ces prestigieuses universités là di dugg ci bibliothèque bi di consulter ay livres di jël ay notes ci la defee thèse am kon fii la soutenir à l'université de Dakar keroog maag professeur Ibrahima Thiam sax ñoo àndoon ndeysaan il l'a préparé exclusivement en travaillant sur les réseaux sociaux et sur internet kon nekk na un outil extrêmement puissant waaye tamit noonu la nekkee un outil extrêmement dangereux boo xam ne mën na yàq ay diggante comme c'est le cas coow li nga may wax muy les audios fuités yi ñu wax ne moo jógee ci Kouthia waaye foofu il y a des individus qui méritent d'être condamnés de la plus ferme des manières parce que Kouthia ñëwul ci réseaux sociaux yi waxal boppam ku mu doon waxal la apparemment ku mu wóolu la ndekete kooku mu ngi koy enregistré c'est lâche
parce que kenn ci ñun parfait wu xëy na man sax mës naa woo nit jëw mës naa woo nit joxe benn réflexion ci kenn ndax xëy na dafa def lu ma neexul ça nous arrive à tout le monde mais y a rien de plus lâche homme de confiance wala femme de confiance nit ñëw wax la ay xalaatam ki ay nangam ak nangamam nga daal di enregistré ko et à sa grande surprise mu yeewu comme tout le monde rek affaire bi ne wasara ci réseaux sociaux loolu ki ko def na lu ñaaw sans vouloir porter un jugement ci kàddu yi Kouthia doon yëkkati c'était dans un cadre privé alors moo tax nag ñun ñu ngi demander au commissaire Ali Kandé de la brigade de cybercriminalité mi soxna Awa Ndiaye def ba am un texte législatif boo xam ne même si la personne ne porte pas plainte et que porte nañ atteinte à son droit à l'image structure moom la ñuy wax CDP le comité pour la protection des données personnelles foofu sa photo bu ñu ko génnee quelque part te àndoo ci par exemple ñu photo la nga taxaw ak des ivrognes ou des prostituées et cetera dégg nga am nga droit dem CDP porter plainte alors li manqué nag mooy les outils audiovisuels sonores et vidéo voilà foofu daal la ñuy ñaan état bi mu xoolaat législation pour que ku fi enregistré ci sa morom sans son contentement parce que la loi l'interdit rawatina nga jël ko balancer ko sur la place publique ñu poursuivre la fi mu ne ko Kouthia a le droit de poursuivre la dame bi ko def loolu waaye procédure bu xaw a kii lay doon parce que y a un vide juridique boo xam ne bii buñ ko combler dafay nekk lu automatique pour que boo ko yóbboo ci yoon rek yoon dal ci kaw voilà kon nag ñu ngi masalu Kouthia di masalu tam ñi mu tudd ci ay kàddoom parce que am na ay jëmm yu mu tudd qui ont eu mal Jamra ngi associé ci seen douleur parce que ñu waxal la loo xam ne dafa ne wasat adduna bi yëpp say doom say xarit ñëpp di ko dégg metti na kon nag victime yëpp dommages collatéraux yëpp Jamra ngi leen di masalu